asalaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan ANACIM mooy ñëwaat di leen indi seen xibaar météo li gën a yees ci xibaar yi ñeen indil mooy géej gi yëngatu na ci boori Grande Côte jëm ba Dakar mooy axe Saint-Louis ba Dakar tollu ci 2 mètres ak genn wàll tàmbali na nag ci bisub tey jii juróom benni waxtu te day woy ba ëllëg ci boori midi. bu ñu xoolee animation satellite bi dinañu gis ni asamaan si dina tàmbalee am niir ci guddib tey jii te loolu dina woy tamit ba bisub ëllëg. rawatina gox yi nga xam ne ñooy féetee ci digg réew mi jëm ba boori bët saalum réew mi foofu la ñu amee niir yi nga xam ne ñooy gën a takku ci période boobu. prévision yi ñuy xaarandi guddib tey ji day finde asamaan soo xam ne dina bëri niir ci boori bët saalumu réew mi jëm ba boori digg réew mi lu ci mel ni Fatick Diourbel Kaffrine ba Kaolack foofu nañ am niir yoo xam ne dinañ takku lool te loolu dina mën a joxe ay wis-wisal ci gox yooyu ci diggante guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar. seddaay bi tamit dinañ ko nemmeeku bu baax ci boori Ziguinchor mi nga xam ne moo nar a am température bi gën a néew ci guddib tey ji nar a toll ci fukki degré ak juróom-benn waaye boori Sédhiou tamit jëm ba digg réew mi lu ci mel ni Thiès Diourbel ak bët gànnaar foofu dinañ am température yi nga xam ni dinañ toll ci fukki degré ak juróom-ñaar jëm ba fukki degré ak juróom-ñeent. lii des ci réew mi nag température yi donte dinañu xaw a yéeg tuuti seddaay bi dina fa desandi ak ay température yoo xam ne dinañ toll ci ñaari fukki degré ci lii ëpp. jëm ba ñaari fukki degré ak benn ba ñaar ci boori Kaolack ak Kolda. Ndakaaru nag moo mag Kédougou ñoo nar a am température yi nga xam ne ñooy gën a kawe ci guddib tey ji nar a toll ci ñaari fukki degré ak ñeent. ëllëg niir yi dinañu waliyaan nar a laal boori digg réew mi jëm ba penku wàcc ci boori bët saalumu réew mi ndax tàngoor goo xam ni dinañ ko nemmeeku ci lii ëpp ci réew mi température yi dinañu toll ci daanaka fanweeri degré ak juróom jëm ba fanweeri degré ak juróom-ñaar. ci lii ëpp ci réew mi waaye fële ca Louga Diourbel jëm ba Matam wàcc ci kaw ci Kédougou foofu la ñuy am température yi nga xam ne ñooy gën a kawe ci bisub ëllëg ci digg bëccëg nar a toll ci fanweeri degré ak juróom-ñett. Ndakaaru nag moo nar a am température bi nga xam ne mooy gën a néew ci bisub ëllëg nar a toll ci fanweeri degré donte tàngoor gi dina fa desandi tuuti. mbokk yi jàppalee ni géej gi yëngatu na di ko daleeg bisub tey jii ci juróom-benni waxtu. jëm ba ëllëg ci boori midi ci goxu Saint-Louis jëm ba Dakar ak seddaay boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci guddib tey ji jëm ba ëllëg ci fajar ci boori bët saalumu réew mi digg réew mi ak bët gànnaar. tàngoor gi tamit dinañ ko nemmeeku bu baax ci bisub ëllëg ci li ëpp ci réew mi daanaka. mbokk yi looloo newoon seen xibaar météo ñu ngi leen di ñaan ngeen di woy di topp xibaar météo yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg di leen ñaanal jàmm wasalaam.